Oustaz Mor Thiam salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu Hadj Babacar delloo naa la nuyoo bi ak ziar. jaajëf Oustaz ay wa ci yóbbalu bés bi. waaw Hadj Babacar yóbbal bi day dafay ñëw rek ci jamono bi ni mu lëndëmee nga xam ne jàngoro ji mi ngi tasaaroo ci réew mi kenn ku ci nekk war a ñaan lu ko musal njabootam ñu joxe woon benn dogu ñaan boo xamante ni bi joxe woon nañ ko ca mois d'avril ba ñu di ko fàttaliwaat. ndax nit lu muy def mu jikko da koy defaat Hadj Babacar ñu waxoon ni nit ki bu xëyee suba na jàng yaa xafiisu ak yaa salaamu téeméeri yoon ak fukki yoon ak benn yaa xafiisu ak yaa salaamu yaa xafiisu yaa salaamu téeméer ak fukk ak benn su noppee mu teg ca ñetti baat yi taxassantu bi dil izzati wal jabaruuti واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii daal Hadj Babacar ku koy def boole koog li ñu la sant nga di ko def yàlla mën la suturaal ba yii yëpp bu la yàlla mën na la suturaal ba dara dool daal ci kàttan yàlla ak mbaaxam. jërëjëf Oustaz